goɗɗo jungo mu ne mbooloo bi yem nii munoo jax kenn par kenn loxo kono noon salminde ɓernde woni hunde fof mu ne nag jox na leen xolam mooy lépp kala mo jungo an wawa hebdema ɓerdem heeɓima mu ne képp koo xamante ne loxom munul koo jot den xolam gis na ko min beltanima on no mbaɗirɗon ni mu ne kontaan na ci yéen si ni ngeen yombalee mbir mi ngeen defee ko nii mbiɗa du'annoɓe ko adduɓe ko ɗo barke diya unoye reyni yo ruf e dow maɓɓe mu ne mu ngi leen di ñaanal barke diya unayyi reyni na tuuru si seen kaw yo Allah wat barke e ɓesguli maɓɓe mu ne yal na yàlla yal na yàlla def barke si seen njaboot yo Allah suurani aduna suura on laakara yal na leen sutura aduna ak àllaaxira wonɓe ɓe e dewle yo Allah wat barke e dewle maɓɓe he mu ne ñu nekk si néegu sëy yal na yàlla def si seen néegu sëy barke ɓe suwa wonde e dewle yo Allah hokkuɓe worɓe diini yankoɓe mu ne ñoo xamante ne nekkagun si néegu sëy yal na leen yàlla may góor ñu baax gollatɓe ɓe yo Allah wat barke e golle maɓɓe mu ne ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey yal na yàlla def barke si seen liggéey ɗaɓɓoɓe ɓe e golle to ɓe suwa dañ yo Allah faaboɓe mu ne ñi nga xamante ne tamit ñu ngi wuut yal na leen yàlla defal jàmm defal leen sutura ba ñu am ko so Allah walli en ha en arti futuro noon mu ne bu ñu yàlla dimbalee ba ñu ñib si timis kala mbo ina heeƴe hen mu ne képp koo xamante ne dina ci xaj inchallahu taala inchaa allahu taala ma en jokkodir ma en jotodir mu ne bu soobee yàlla dinañ ko defee comme nuñ ko doon defee min salmini on onon foof noon mu ne mu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp wona so on ari tan mi du'ano on de saa fof mbiɗa du'ano on mu ne nekkul lu ngeen ñëw fii kese mu ngi leen di ñaanal de saa yu nekk mu ngi leen di ñaanal yo Allah wat barke e moɗon mu ne yal na yàlla def barke si yéen ñëpp subhana rabbika rabbil mu izzati ne amma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun